Bye.
قدوس يا للكلا amin ya rabbal alamin amin
أين؟ أدواء أو؟ سلاو سلاو الإسلام أي خاري أتاكي ننكو prepare na mi xare xare ba sonu am det leg leg julit ni dem ñu gagne len leg leg ñom ñu dem gagne am det seydira waaw waaw mom lay lay da may ñu imam dem bi gene di ñew legi ci lool tax do yaag ci radio bi tek di ko ñaanal mom it yalla yalla do li wéru ma kantana ak suturam ak xéewalam barka bay lay bu baax amin ya rab yalla yalla bari sa jamm amin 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 fam na so dé taxay bunima so dé ma nga lajjal ma imam di lo lan la xam ci imam bu dul bokk gara ma ko bu la wañ jappé nga dé xam bokk on lay da koy ñëw ko tek mu wax waye ñaanal suñu bay ñin aada ran bay ñi daal ko xol xam ni ni xalé yi door dañuy dogo commencé ndax ñoo retraité guñu am dem ni yalla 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 tax waye ñeenam dafa 100 responsabilité dafa 10 té da ngay toor fo xamanteni xamo noy def ndax di kaane mak ñoo ya dari fal bo la nek ma nakal khous rek kep na ko xamanteni da nga yaakar bu ligi fi ci aduna fay bay bo nga besse say bara e amaru lu la la afwal wax bu len ko defé ruy xew mu ni fa say allah a'malukum def len yalla dina gis sen def yi tay ku def lu ba bo lege bo ñew fay ma wax ni lu fa way yuk ci alakhir ci yu lu mu bari nga xeb yiw ge lu fa ya way yuk ci bakkar mu mu new nga naw bakkar de bisu deug tamina nga ngabot yeb seyna ñu leen leen te na ma ñor mi ngi nuy ngabot gi yeb ci fi tok tunu mak sama xarit sama wolore di bëru ñor bu baax dama wax ni fa mu jëm lu fa way yuppu ci tiyaba lu mu bari nga xépp tiyaba am dé lu fa way yuppu ci bakkar lu mu new mu dis la lool ndax jamono bo démé ba ñu ci fu mo gënë wala bo jamono bo demé ba jakarlo sey jeuf té la nga jakarlo neexula sa kanam la alcorane wax ni moy jëk dund bobu stress sa kanam kanam ci ba mo né jak ci gis la nga doon def ci aduna nga xamné li ma doon def ci aduna ka tay alakhir jot na ubbi nañ ka neexuma kanam ngay jëk ñëk muy jëk ñëk mu ñëkkal sa kanam té ka delu ginaa wess na ولقد جئتمونا فرادا أبيت واو. كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موئلا تايلاي نيخلي نحو ولي الكتاب بوبا نك فترى المجرمين مشفقين مما فيه كمرنو ويقولون يا ويلتنا نويا يوخو ويقول ما لي هذا الكتاب تيري بو خمتني لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلى أقصى يلا نيو وجدو ما ملو حي يا جفون لا نيجي جفون نيجي نقول من جفون دربا قلني كل سكام خمري سكام nan lay mana def ba delu wat alakhirah def dabal def ju bax pour ñewat yalla na def lolu wessuma deggo rabbi lawla aqartani
الا اجل اجل بو خامتين قريب بو بوبا دي نيا غور غور بو فا الصدق واكل من الصاغي فك جيخ لك لا انها قريبة هو خاربها من وراء البرزق لا يبقى يوم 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 يخنا يخنا يا برزق أبونا لم يجي في التياب الأخيرة كم فد من التياب عمر بن الخطاب دفعوا تيم أمير السلام عليكم كم فيو bayor mirage nan ko jabot ga wasaro na soxna yi teyi ni on deuk ala di ngeen fi bayor sen ginaaw mais motax gis nga du fi jeul xetio non ki mu yalla may bu jamono demone top njangalem ñu xamanteni limamu yalla dekk indi mo mu ñew indi solution a tout le solution a tout le ñu wona fayle mo xlé ni ala di sédo nak ha soxna ya sey ñen jabot ga tassaro na ku ne am na ku ne flé li moy xew seen ginnaw bay lay bëggol ñun ñu téla paral du nekk ci lañu mudi ko kula ma wala tu ko kula ma ci bokku min al mali lil miras mudi lu ñepp fi jur xam na ni suuf dina ka lek lu ñepp fi dajale ci ala dinañ ko sédo ci seen miras kenn do nga fi nekk na ñi jël miras ku ne di sét ni diw gënëna aduna ñu sédélé mirage diw gënëna aduna ñu sédélé mirage diw gënëna aduna ñu mirage ta diw gënëna aduna ñu mirage ta ñu ni top diw mirage benna par benn dimas kulé fa imam ya mirage dimas kulé fa imam ya mirage dimas kulé ba ifa imam ya mirage ñu ni ba aduna ku ñu mirage nekk tu yalla ñu ñëma la nekk kon nak tay kenn fi nekk moy ci jëlat ndonal mirage lepp jël ci alkhani wul gaay mirage sama wa taala وسماوات مطويات بيميني سبحانه وتعالى ما يشركون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ميراثنا لين بامو جيخ تك دانش واو نيو لا فاينو am ko ni ñokke ni ka delo ñu yiwu la mo waral yow mar bi ñu ñu lo tun wuy wu mu la ndax ñun fi ñu nekk fi ci barka amatu ñu droit ci def tiyaba yeen yeena nekk aduna ñun ñu nekk alakhir ki xam valeur tiyaba ni mu toll te yeen ñi nekk aduna xam leen def tiyaba ni mu toll mais ñun ku ci amone benn porte de sortie bo ni waras daw dem aduna ñewal di nga xam ni farlu ci aduna la téré fe kenn ko def ci alakhir té li fi yalla may da fay jeex akafir ba nit nga ni ran ma ngi ñew yalla limuy maye ak limuy appelé ëpp limuy maye doma la ci lutax muy maye touti bi appelé lu bari lak mo ko xef xam nga lutax yalla di maye touti di appelé lu bari da dis day borom kaddu di borom mbir mo xamanteni di borom doylo di borom ak am di borom deslu bo xamanteni jamono bu la maye limu lay may desu ga gannaaw mukk diko jëlal waye jamono bu mu la abalé limu lay bal waxtu ko nekh na am da de goor mo ko jamono bu la maye ni lay may bu mu tudde ka may da la koy baye mom muy def ay jeexital di jeexital di jeexital di jeexital ba ci seuti total yi bo ma may na la lam la may muy lu geul ba aduna bi tukki daret di mudi jeulon def ko muy gën di daret mu jël li maamu may ka daretu gën di mindeef ba aduna di tukki fo gis sa tam daret doñu wala ngaan ci mom lepp ko nangu mu ko dem wax ngeen deug deug la wax pa bray
dama yubbi rek tay sama xarit fay waxtan lu mu la yalla may bo la maye ba pare du kan nangu waye bu la amale nangu ko wa yow mi amone wer dem ba waron espero tax na teud tay am de sina ma sa wer gi mu la mayon ba nga añ besour nan sa ataye takusan jot jant bi di wat nga dem ciup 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 nek ci montagne yek wat suma nga jot waxtu ko beggone def mu la mayuma ben ciir bu ka def wat tay té mo la ko mayo mo la ko balu dem mais nangou nako bu ya am musulim bis lol la ilaha illallah lu mu la am lu mu la amal bu ka def nangou ko waye bu la fexé may tédé nga opé bu ka nangou motax ki gënna sonu ci adunga moy nga fekk fu yalla def terangam ndabal teranga ndabal teranga je neexu sa xol wala mu déranger la té mom yalla mi def def na li mi def ko bari té bu kenn ni def man ci dara turidu rabbana muridan wa uridu té kala wala yakunu rabbi khayra bat li mu bëgg dong mu dong mu dong mom yalla ci ko ci li mom moy sax moy wëy moy jaar kon ku yebul nak dañay gor gor lu be tam ko ci la mu bëgg am bet kon ba ni ñaan faraw bi woon yalla bu mu nekk suñu mutu ko adwaaw ba fa ngay xamanteni kenn du mom moy yow mi tay ji amo kenn koy bi sa soxlo di ka ñaan way za sa'alaka ibadi anni lum ko mo ni ka fa inni kharibun ujibu da'wata da'i iza dan lum tek fa de sa jibu li wal yu'minu bi la lum yusallu xam nga lum tega uhilat lakum laylatu siyam arrafasu ila nisa'ikum hunna libasun لكم وانتم لباس لهن علم الله انكم كنتم تختانون انفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم كن صلاه باصرهن اها يلا نير بول لاي لاج فما نيك نير ماغي ني بور كوما نيان رك ماماي mom la ñaan mais diggul mom ni lay ñaan mu lay may yow bokay ñaanal xamoo lo kay ñaan lool bu la yalla defal ci terrain ni bëgg nga baat lén rek nga kay manam delo am moy nga sant ak wa kharilun min ibadish am det néna lu nuyu ci yeen ñoy sant yalla ay may wër lu ngi lay bokk ñaanal yalla yalla nga kudd fa ya ñak xet mo lu bind sama mati mamati mam huwa al-qadim moy sul bakha ma lu nihaya bokk ñaan lay kudd fa la yag fi soxlo wal sak bokk ñaan yalla dum koy doy ma min ta bati fi ardi ila la ra'i rizq ta yawt al-rizqal wa ya'lam mustaqarra wa mustaqarra wa kullu fi kitab soxlo lokay ñaan la wërse mo kay jëndu ko ka neex dama lire barke e dem pa ibrahima ben hadis yonent ni jullu ëpp juroom fukki junni at yalla bindu bul asaman ak suuf dogal na la muy dogal ci jam ni ba pare ku nekk ak la ngay am ak la ngay ñak ak fa ngay tolok na dama sang wax nan sax ci hadis ni doom adam rek ci biir ndey bu bu juddogul xam na ndax bu ëllëgé bu génné aduna ku téxélé do wala ku téxé adé ci ndiw la mo pina qul ajilana rabbika ma wa tana lima tila ila ila ajilana rabbika ma wa tana lima tila ila ila ajilana
ربك ما وعدتنا كلمات يا إله إلا لا زين جموعنا من الأبات كلمات يا إله إلا لا مكسنا مكايد الأبات كلمات يا إله إلا لا إبلنا وفي كلمات يا إله إلا لا ولجميع المسلمين Thank you.
am deet do lay deug la asama xale gëna ko no mom la yalla yoon ni yalla yoon ko way asama ñu ko na lu jël ci almere mi nga xamanteni moy taw almere yépp mo mak ci almere rendi jël ci lutax almere mi du fess mu na lu bayyi do ci li jënti bi na lu jël ci almere mi lutax yaax du fa dess kenn ku ne ci ñun sa tank musna peutex ci almere li maw santiro fa yaax santiro lu fa fay gañ ku ko fi musul sédé ci ñun amul ku ne ci waaw dama ni ki la jox épreuve aduna ku neex ci dama go alakhir waxtu way tuli yalla du muy la préparer bu la bet de ngari rak amana billahi wa rasuli mo rafet lu mu jangale tak door sa jeuf subhanaka li amatu billahi wa rasuli ha o malaikati wa kutubi wa rasuli li moy demande malaika yi li moy sen question ba pare bu ne kess xamni ponk mu ne melni sinari mo nga andol la bare affaire la koku bar len affaire la man di jenti lol damane mom la yalla yoni papa ibrahim jog ak yalla yoni ko wessu nu damane bis bu jot ñu ubi almeru bes bis bu jot ni fa ñu suulon nangam bis bu jot ni dajale ay yah ba dembama ki ci internet li aduna di li jenti nanu li jenti lutax imam ay almeram jitt almeri mak fi te lu fess ni ñu li jenti lutax suuf am orma ci wa ko imam li jenti lol ko fa ñu tollu ni la question bi tol mais mom lamb do mom wessu nañ do ci len ci gis mo aduna ci ki mari ko andak isa billahi waxti ayo ayde dugue am deet wa dama ni ki la jox preuve alakhira cheikhou jamu top neul ben ibil bade mo xala rek bi rek jox sama deglu pa dal bu ken way ay len borom ngir mi bay lay moy gindi gireur deglu الله والذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجهم من النور إلى الظلمات خولا رك نيم نيروم غير مي باي لاي موي كيندي كرير وا داما ني كي لا فيكون تي لنم غيرني لا تي دوغلا تي لير جاتا توك ادونا الله موم رك لا بودون رك موي ميشن مو نيو رك سينا ناخ لول رك جاتا توك موي كيندي كرير bañu ko tudal makki kiitu walate dem ñu borom ngir ni bay lay moy ci di kreer dana top ndax li may jindi ci le rek am da ni monu fa jall ci suba mer yanta apo saway ba mer ak ci saw kala fa fek fa jall la ko bu yëgu to ko ko jatt to ra xama wallahi legui wessul gindi reer mais té ci bammel kala ke simple ba yëgëto ko ci bir bammel jatt tok monu fa jël ti ci bammel bu té mon mu neex waye nak ba paré nak may mu xéer wala ci bir prisonnier bo xamanteni prisonnier nga missionnaire agné mom ngay réx climatiseur mo lay yuk du dëgg yo la lo la fermat la da yëkku la ya gënë dundu ñu nekk ci hôtel 5 étoiles té ñun fofu bar sakala ñu nekk dama go day fam fa nga xamanteni fo ñeppay dajé bay lay nga fay fekk dila ko jox ay xéewalam di ñew bay ma tardo da nga ko di waxtaan ak mag ni da def ni mom am lepp wallahi ni nga def wallahi tunu suumi di kap di kam matas diko mag ni daan dawal seen bëkk ma ma tardo di gis so mew mi di doga ni ci kër mi ngi mu kay masako mu na sama wa jaamat way ma nga nek ci allah kina bi ma nanda tol mi wa samari ra amna li wax wala amul wallahi na waxul tudde bay ma tarlo ka def magi bay lay def lu ne daf seen dik neewul alakhirah di may dure mi ngul bay mo li ma mu amul neele na amul khalaf asmahu min fawadik يا فشمن خشاك خير ويل الله رسول إلا مولاه أبدا الله رأيك أوصفه ونبي ونحوله بدون ونور سمسا جلال دوني أم نورم
mon fayal ci ba may dem ak may mu xewal ci bir taw ci kaw sari bawan ñu sanguy ñaan ndax day ndax ndax jaruko jarnako deglu la ci waja tek ilayina baye baye bu nopp ñu na neena ilayina moy pey bu nak bu boba ñun ñoy sekk table jarok mam ko rafeté ni mam nga jakkar lo mom ci table ilayina ci res yu neex ya razé ya sangara خطو فوها دانية أبخانه كلوا واشربوا غنيا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجد المسلمين خطو فوها دانية men ñantay day ñow ba digela do fa nek sax di def effort di wëndéru di la sa loxo de do daniya bay digé rek ni rek ñëlé ku lu wax lu wax ne bi mak total na ka za ak ñi balay wala ansaku waxuko hatta ta do xulu jam watan sawni warbu ko bayla ni duma len bayyi duma len bayyi duma len bayyi ba kero bi ngeen du gadjal fa ñu keri ma mu doyna mu ne duma len bayyi fet banexu adena jappu len ba ngeen fatam mag ni ke limamu fatte la yow mu ne bu ngeen deme ba fatte so borom fatte allah wala may ndax ci jott andal alam ndey mo ma ka yewi ak yewi wa ma ni wax jaxta andal ak ko ndey nga bayu yep na para ma permi corps set da bu neex ki nga xamanteni bi ñepp di tan mo na tan fu ne mu ñu tan te fesu geej gi brise de mer bi bu doori ñew bu doori ñew bu doori ñew mu and pire mo xamanteni xam nga ni mo dakk bu ventilateur mo dakk bu kilif ba fi may waxe yow tay boyelu na sama and bala may dok dama ni suñu koor gu dal gi ak atmosphère gu neex gi ak prestige di cap vert gi nu bay lay ouf nga xamanteni avant muy ñoo ñu fof dara neew fu won buñ ko topul won ci dara ci dara ci dara dudul fu mu dekkal ci ngalaw li rek ak jaw da na wax gaay yu xéré may leen du réré waxi dëgg la leen di wax dé bobo bobo autour péage amul mani bo mu san tukki jëm mbaaw wala dëgg mal barñe ak yoy côté droit bé lepp lu fu gis dañ koy jaay lay dem do gis mu koy ñew di jënd di indi wala da def muru ya da solo te mousse da ngeen ko fax non non limay wax mu dëgg wax leen ma ñun kan mo sa ñu duggé ci ala bu di ñu indi ay muru mousse ñu def ci mousse kan mo ko def boy ñew lu koy xojal nga ci ki yow amul man da la gis ñor mousse abul bu amul ñu wax ma rek dama da gis ñor mousse daan jaayale protocol da ñoy yobale ko amul ñu daan jaay yoy ñi di yoy ni ñu na dox sangal sangal bu ñu bayyi won ci dingal sax fo la dakké won ci fadja ba tay fadja nga ñu fiix ma mais daf ñu randatal ba ci wétam daan ni lan la doon samay mbokk ni bu du len dal ñeen puisque lebu di samay mbokk man yof la dekk am lay xam na limay wax ño bokk toba bala ji meeng may dekk kéro bama dalé jang té yof ndi jaay la bi mbé nga daf ma gis nga yebok wa kamber bi fi ñëw dé bo jangul dama la teur lén di la xatte mu ma dara do wax fek fa dekk yow mané ka kamber mu ba waxé kamber mu dekk ma dajé yow fi wu la dekk bo jangul dama la rél xatte mu dekk ci top la di dekk man dama né dama né ko tol wa ndingala ndingala dama ne bu nu limamu baye won ci ndingala sax waaw dara neeku ci mais dafa nu wacce ba ci tebes gi lool la doon wax limamu dafa nu wacce ba ci tebes gi ci la ni sama mbokki limuy bañu na limamu waxal ak geej boba dañu yaakaaroon ni bu ne limamu randal geej limamu lotta ci def ko ba makkana yonent bi xalal wer bu xamone bu ko ko santé mu def ko bu ko ko digal
am deb tarabati saan ca al qamar am deb way yara wayatam yuridu wa yakhul sahr al mustami dama ni ba makana len ci bi xaral wer buñ xamone buñ ka xarlo mu xar ka muy ndam ba neugani ko ko sante ba lepp gi nan limam we ge gaangi lek ñu keur wax ci buñ xamone bu limam demé ni ge ko ñew ko mo ñew ñu ko koy bakke diko ko bakke diko ko bakke boba buñ ko ko sante waye boba yalla jox na ke ndigelu asman ak suuf lu ka neex la tay def Mm-hmm.
may setan TikTok bi ba ci yag am ko laaj ben xarbu jigen am sax ñu xetan naka yow yaangi wor yaangi julli bo de julli loy wax bo jappé so xale bi ni amana billahi wa rasuli kon ku jigen la ko do lay ablaye journal ci bëkk laaj xam na journal ci la lay jël ndax yoon ni ko do camera ni amo yi mom ma ko sa sa gaagal yi mom amna bi han lolou la ko wax ci TikTok bi jekki jekki nak amna plus de 1000 commentaires mais ya ko ci commentaire mo metti ni do wax baye e poster la ñu nga dem wax graw sa ba xol jeex ma def ben video ni inshallah rabbi ben le ci TikTok bi fa tay nga indi len ci ay ñangale ñu lay la lan mo waral aduna billahi wa rasulih lu war subhanaka inni amantu billahi wa rasulih wal malaikati wa kutubi yawm al akhir lool da ni tontul ñu mën ko def ñu delu imam ñaanal ko inshallah rabbi ba suñu la def sama lay invite sa jour ndax te man nañ wax subhanallahi rabbil ala subhanallahi rabbil xam ko ñu baax waye baye lay mi xamni mo xamni ko tay laaj lo may la soale la fadal alhamdulillah man nak teew ci jotaay mo am lay kede jika deglu momu gënal fuuf mu wax ko fay ma ci dole ndax yalla dafa dolal mom ñu la tek la ci xam yalla ak sayyidina muhammad ak sayyidina isa ak xam bu wër ci tan tariku diine ci don ne ko ci woy bu rek ñun li ñu def ñoko bokk man li ma gëm moy ku tok fi mu tok di def li muy def ñun ñep la ko defal day ñu ñaan yalla deugural ko buddal fa am ko ñu sutura am dole tara da mo ne deug dañu yaa torf tay boole mu and nañ ay ant yo xamne mom xamna man xamna yalla xamna fréquenté nañ ñepp ku baax ku nek mu nit ko xamne lu baax deral nako lu nek donc lu mu wax ci ni ñu lay bu karaw téwër yi ñu yoon mom mo nek ci mom di ziyara sa de tade ñu fi fay di dalal seen xel di leen xamal ne bo ndire masharuqul anwar ni al imam muhammad sallallahu alaihi wasallam ci ben wayam nan bo yere masharuqul xam li ma wax ta de fu la jam bo lu wéren te bu wa du geulum so fi ci hala bo demé ci masharuqul anwar al imam al adawi rahimahullahu ta'ala daf fay wax mo ne ma du su ñewé يخالف في غالب احكامه مذاهب العلماء ولكن مذهب الامام هو الصواب منوالي بو نيو دينا جويو لو باري تي موي اتيون غيرم بورو خافه واي مو ني لما بي اندي مو غن تو مو غن تا لولو بوروم لا وادي مول انوار البدي واخون نكو با مو نيي واخ مقامم الامام المهدي toy bu mu am ci borom bi nga xamne bu yalla bint moy fa ilima deugal ben serigne la am moy borom seyna li wax daara tok ci mat ñi nga xamne ku ci nekk da nga spécialiser wu ci ben domaine bo xamne am mo ci borom manam kuy xaru moy def lolu dem ci université bu Dakar ak yow faculté ya na mu wuté nit ñi nga xamne ño spécialiser wu ci seen domaine yow xamo ca domaine ba dara nga dal len ku ci gatt ci domaine laaj bay lay lolou disni ndon jël dafa fay wax day tolo ño xamne fañu bayiko ño faraw bu fekke mayu yalla amuñu ci morom do nopi na len ku ci katla laj mo waye nak da wax mo fi mu wëru mom yalla rek mo doon serigne daf da wax mo ni jibril de da sama borom ne deug la ñi ngi ci wëru ko salatu tarawih yalla sa salam tambali won nako def ko ben fam ñaari fam jakk di fex del ñewatu ñu laj ko mu ne damay bañ yalla farata ko ñu dem ba ci jamono sayyiduna umar abubakar defo mu dekkalat ko daal ne bida bu rafet la ñi di nga def fukki rakka ak ñaar ñi di nga def ñaar fukki rakka ak ben sayyidina limam bu mu ñewé mu gën gël ñu ñaari rakka yo xamné su wéru koor bi jotté da fay doon 900 kamil yu yalla allah parce que bay la yeneen yey ci tiine yalla bu mom xam xam ba nekkon ca mahfouz moko sey tuwole wa len du gan ko dey selal ba di wa lima do wax ci waxu imam al adawi ibn al arabi daf ko gëna leer ci al fuqahat makki da ne imam ma bi mo gën tul yalla de su ñewé diine ji ñi wax naan mat na amna sañ sañu fekk ci dara dindi ko amna sañ sañu fekk ci dara yokko
ñun ñep doon nak jàng ci alcorane khat aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla yalla neena texene ki nga xamne gor gorlu na ba selal bakkanam selal ruham ko nopp tuddu turu boromam fa bo xamne du fi du tanki ba yalla pala nga ci zikr sen du sayyidina imam ali sallallahu alaihi wasallam dewe digal sa walter ki nga xamne li la yalla ci jangon na ci alcorane ila qadaytu musallata fasbur wa ma ifatul bu imam sahib neena bu mu nekké maro dafa musul julli ba pare di tudde yalla am ko nek fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardh neena benen na nek attention khala allah subhanahu wa ta'ala fi suratin ukhra fa idha qadaytu musallata fasbur la dhikran nabiyya wallah mu nek bul jum yalla wax na ci benen sa yow sam jang mo xotul ta mo fal fa andu ba defam yow bo len julle ba pare tudde len yalla yalen bi mo da wax mu ne nit ki amul ci jullom ci jamono yi sayna ahmadou tidiane dafa ben talbe bobu ne dafa julle bari demu nek sama julli yaakaaruma ne tanguna ndax tay di moy julli sama xel bi dafa tukki lu bari mu nek delul fa nga don julle ga tudde fa yalla ñett yoon julli fi ci yonee sallallahu alaihi wasallam mu jangale ñu ñow ci japp mi xam nga dañ leen imam abdou dumne yenen bi yeb dañu dajje ak mom famu fe lolu li ci ñew ci ay bind bari la de yusuf nabahani waxnako jalaluddin abdurrahman sulayti waxnako borom hamza hamziye bu yeem bale itam waxnako moy fokk nank murukal kullu war wara ajsaaw man dina ñewant trop ki gem sayna limam bo nak bi nak di saggene pratique yi mu la indi moy di mam ablay doon wax legi ku nekk ablay bo nopi do tassam yeeram na la ku nekk ablay bu nopi fon koy wër be wi yeeram na la ku nekk ablay baylay dela jappel ni nga baye nga fa di topando nit ñi yeeram na la ku nekk ablay sayyidina imam ali sallallahu alaihi wasallam fekkon fi ñi ñew dindi ke indi fi leneen nga jappa ci leneen li di nga ñakale leneen ñakale waaw sayyidina umar neena dama ñew fekk yoneen bi ci kërëm muy japp cër yepp mu def ka ben ben mala ci li lu tax mu ne mako jappé ni matna néna ma dem ay jamono fekkati ci kërëm mu japp cër yepp mu def ka ñaar ñaar ma ne ko lu tax yow nga ne mom ku japp ben ben baxna day di yaangi japp ñaar ñaar mu ne ko ku japp ni du ay falagul ajru yalla da fay multiplier sa yow benen jamono néna ma ñew fekk yoneen bi di japp cër yepp mu def ka ñett ñett ma ne yow lu tax nga dem won ben baxna ñaar dañuy ku fa yow tay ji nga def ñett ñett mu ne ka hada wudu i wa wudu i am bi ya sa ko japp la ak japp yoneen mo tax ñu ne di man la yeul ci la ko le dem boole di la ne tay fekk lolu am na leg nak amon na billahi ay rasul mashallah dina di mom deggu ne daf doon wax diiw lu mu wax mu ne diiw de neena pentem yalla man na fele mu ne diiw lu mu wax mu ne diiw de neena pentem yalla man na fele bari lay da wax ko egge pente wet ci aduna bi yeen la len di rammo ci aduna bi la len di wallo ci aduna bi la len di xettale avant ñu dem allah motax ci tafaram yalla tok bismillahir rahmanir rahim bay lay non na qafu allah wa qafu mota wa sakratahu wa shiddat nafi ruhi wal qabra wa kul matahu wa jaddat al qabr wa su'al al malaikah bay lay neena la ragal yalla yalla ragalal te ragalal sukuratu te ragalal bammel khataay ba yag dang fay yag ba bañu tekkal ni def gis nga buñ la duggalé ci bammel rek dafa am ñaari malaaka ñu ñoo ñu koy wax mu nakké ak nakké sayna dama mu na jëf khutba bi dañu ñuy xuk seen petit bleu wa fi yadi kulli waqidin min huma bihmatun ku nekk ci ñom lool nga balde bo xamne buñu dajalo won nit ak jinne manu ko yëngal mo gëro ayf ci ñom aw donc ñu laaj nga sa tawhid sa borom laaj la ndax ikrar won nga risal bu yonent bi laaj la luy seddi na lay sa fere dina bo do wax amana billahi wa rasulihi day yoxal leer ba am leerul da okay leg nak bismillahir rahmanir rahim bi mu ñu jox malaaka yoy yalla ci meram la leen bindé su fekke do nga tassab bismillahir rahmanir rahim dafa am leer bu reuy go xamne moy tolle ci saxar kan bi malaaka yi ñew ko fitna la ñoy kat kat jëf kat benen bi ci def bismillahir rahmanir rahim fukki araf la ak juroom ñent def la soone bismillahir rahmanir rahim yalla bindal la ci lettre bu ne ben malaaka bu lay fegal ci malaaka yoy nga xamne ñoy xam dafa Okay.
ngir déglu ci sama xarit bi nga xamné dama koy ñaanal yalla fan bu do teraale abduna ak alakhirah suka amon yene dama nit ku bax ni nit ku gore ni nit ku mana def lu bax nit ku ñaga def lu bax nit ku sax ñu def lu bax yalla yalla doli sutura doli ci teraangal ci baax bay lay sey do assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah,
محمد اللهم صل على محمد يا الله محمد لا يا الله